Fouta Tampi it ma xeex lu bari ba tey jii sunu borom def ko ba tey jii mu nga foofu ca Fouta ma koy sant yàlla di ko sant président te na ko nag yaa ngi def mais des na boo yeggalee it ñu jël loolu nag ñu dem ci waaye ba mu ñëwaatee ci président mouvement présidentiel gis ngeen Fatimata Ndiaye Fouta Tampi yi xëy na ëmb na wasin na rek laa déggul wala bàyyam ëmbal na ko ñu jëggal ma ci kàddu gi kàddu gu ne dégg naa ko wax ju ne dégg naa ko nee nañ ma dama yoroon carte jaaykatu bopp damay jaay sama bopp nee nañ ma damay naan nee nañ ma damay tux dem nañ nag lii pur ba pur lu kenn mësul a gis ci histoire du Sénégal te politique war koo mën a jar donte man am naa ñu ma dérangé jël sama doom di sama taaw bu jigéen bu ma njëkk a gis si doom ndax am na doom yu ko gën a yées te ñu ci société bi te ñu war leen a mën a récupérer war leen mën a tegaat ci yoon ñu jël sama doom yëkkati ko teg ko tey organe de presse jël ko bu mag teg ko ci kanamu askan bi yëpp ne ko kaay dal sa yaay kaay xas sa yaay kaay xalab sa yaay lu kenn mësul a gis waaye lépp nag sant yàlla day wane ne man gaynde laa day wane ne man fukk yóbbuwuma am naa façon jafe-jafe bu ne lu ne dégg naa ko waaye teew ma jàpp teew bàyyi ndax man je suis une lionne te fukk yóbbuwuma te fi ma taxawoon démb ak barki démb tey laa ci mën a taxaw loolu laa gën a bëgg a gën a yeggale ubbi beneen bi may ubbee mooy damaa yërëm président Macky Sall moo waral tey sama point de presse dama koo ñeewantal ci ñaari kàddu ba jëm ñett ndax bu ñu demee ba fal président far gouvernement dafa bëgg gouvernement boobu fu loxoom mënul mote wala fu loxoom jotewul yéegee ko mais malheureusement pour président Macky Sall ndax nee naa sunu maam Senghor bu ko fekkoon ca Saint-Lazare Gueye këppal ko ne ko jógal mu jóg ne ko kaay xool Sénégal bi fi bàyyi Sénégal léegi danaa du dëgg da ngeen a juum yóbbu leen Sénégal bi fi bàyyi woon ndax président Macky Sall nag liggéey na lii sunu maam Senghor xalaatul woon lu sunu maam Abdou Diouf xalaatul woon lu sunu maam Abdoulaye Wade jéemoon tële ko moom Sall ngaar yàlla da koo may mu ñëw yeggali ko ba mu ñëwee it jigati wuñu ndax ba mu ñëwee ci la zircon feeñ ba mu ñëwee si la gaz feeñ ba mu ñëwee si la pétrole feeñ ba mu ñëwee si la yàlla dogal ñu am li nga xam ne mooy coupe d'Afrique ba dem coupe du monde toon gàcce ngaalam Sall ngaar yi mais malheureusement tey ci biir APR Benno Bokk Yaakaar te dara taxu ñu bëgg a bàyyi président du président lu mu liggéeyul de déedéet mais waa ministre mi ak DG mi ak PCA mi parce que bu ñu politique soxlawuñu kenn du leen gis dañuy tëj seen i téléphone tëj seen i bureau au lieu président Macky Sall am ay leader au lieu président Macky Sall am ay militant déedéet ñoom ñoo ut seen i militant ni bopp ñoom ñoo ut ku leen def wuy bàyyi président Macky Sall mu wér ci xare bi te defe naa loolu ñaaw la kon ñoom ñi nga xam ne ñooy DG ñoom ñi nga xam ne mooy ministre yi ñoom ñi nga xam ne ñooy PCA yi nañ ubbi seen i buntu nañ ubbi seen i téléphone nañ waxaa askan bi nañ waxaa jeunesse bi nga xamante ne mooy jeunesse APR Benno Bokk Yaakaar ñii di xeex président Macky Sall ndax frustration bi bari na si ma ciy jégalu nag bu baax a baax. léegi nag ma ñëw li nga xam ne mooy sama point de presse bi ma gën a yokku ndax nag wax dafa jooy ñu ne ko wax looy jooy mu ne damaa war a jooy dañ maa wax sama waxtu wax jotut wax jooyaat ñu ne ko wax looy jooy mu ne dañ maa war a wax te waxuñu ma tey na bés wax dafa jot ndax boo leen seetloo Ousmane Sonko ba muy ñëw ci li nga xamante ne ci langue politique bi ci victimisation la fi ñëwee woon nan la fi ñëwee woon ci victimisation Ousmane Sonko boo leen seetloo lu mu wax lu ne day dóor dënnam di fëgg dënn càkkaam di yëngu mu naan def naa 15 ans impôt et domaine et pourtant Ousmane Sonko dañ ko war a mën a fàttali tuuti 15 ans boobu mu def impôt et domaine ca place ba mu toogoon ca siège ba mu toogoon mosu faa puus mosu faa paas mosu faa randu mosu faa baar yéegul wàccul montewul puusul te pourtant gis nañ fi ñoo xamante ne ay directeur de société la ak dem ba am fi ay yoo xamante ne mooy ay ndombal tànk yu mag te kenn mosu leen a dégg boo waxee mu ne 15 ans d'impôt et domaine am na ñu ko ëpp fi ay ndombal tànk fuuf te waxuñu ko nag bu mu ñu sonal ci loolu dañ cee sonn te dafa booy suñuy nopp beneen bi mooy Ousmane Sonko bi muy njëkk a ñëw dafa ñëwoon amul lu mu mën a wax indi Mamour Diallo waxoon 94 milliards yi ñu dem ba nga xamante ne moom 94 milliards yi amoon na si 12% te mosu see wax waaye bi mu demee ba nga xamante ne mbir mi jaaree na côté xam ne mu ngi yàqu la ca la génn wax 94 milliards yi pourtant mënoon naa woon a wax Ayibou Sarr moomu noonu seen i dir ñu doon def si suuf yu bëree bëri lu tax moom ba mu toogee war a défendre Sénégalais yi war a défendre askanam war a défendre néew du doole yi muy défendre Ayibou Sarr un multimilliardaire kenn waxul dina ci biir Ousmane Sonko ba muy def di def li nga xam te ne mooy déclaration ba de patrimoine
la mu wax ak la am c'est diamétralement opposé loolu duma ci xuus duma ci sori dama ko fay bàyyi. ñu toogaat Ousmane Sonko toog ci point de presse yéen ñëpp ngeen déglu ko mu ne léegi nguur gi duñu laajati sax moom lan lay wax waaye li ñuy laaj mooy moom li mu wax fan la koy jëlee ndax dañoo jaxle ci loolu defe naa ne fàtte xaju fi ko fi fàtte ñu fàtte la baa ngeen delluwaat ci archive bi parce que yàggul mu taxaw mu ne Mame Mbaye Niang di gor di doomu gor mu tuumaal ko gàkkal ko kooku yor njaboot yori am di jàmm yor liggéeyam ba ñu dem boo leen fàtte ko ñu koy tuddee Mbaye Prodac bañ ko fi tuddee Mbaye Prodac mu ne li nga xamante ne mooy rapport IGE dafay épinglé Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang dégg ko daal di koy yóbbu fa mbaxane doone benn ba muy dem dig Ousmane la mu ñeme écran ñeme micro yëpp kenn si yéen yëgu ko déggu leen fenn fu ñu ko waxee mu dem wuyu dig na ko lii épinglé Mame Mbaye Niang dossier boobu bëgg nañ ko ñu koo soxla mu ne moom waxul IGE dafa juum IGF la bëggoon a wax. may wax askanu Sénégal ngeen foog ne ku toll ni Ousmane Sonko ak la mu jàng ak la mu def fee nee def na 15 ans ci fee nga xam ne mooy lii nu tudd ci impôt et domaine mu fay liggéey kon te Ousmane Sonko bu demee bay juum ci IGE wala IGF nga foog ne jotul ñu delluwaat ginnaaw xool te dossier yi mu jotoon na def ndax amul ay njumte yu bëree bëri yu mu fa def ndax ku ñemee jum ci lii ñeme ngaa jum ci leneen ba tey ñu ne ko IGF boobu nga wax demal nga indil ñu ko ñu ngi lay xaar en tant que Ousmane Sonko ku ne dafa bëgg a doon président de la République du Sénégal dem woote fee nga xamante ne moom mooy Kër Massar muy meeting national am bi ma meeting national bi naa ci taxaw tuuti ndax nag ñun nag gis nañ Thérèse Faye Diouf defe naa ne Sénégal yemul ci Kër Massar te 14 régions la bu ma juumulee te Thérèse Faye Diouf xale la di jigéen barki Demba Ndiaye jeune rek la woo fee nga xam ne mooy esplanade bu Grand Théâtre dafa fees dell ba nit ñi amuñu fu ñu toog am nit ñi amuñu fu ñu taxaw et pourtant kooku la mu mobilisé wu ko waaye moom nag mobilisation bu barki Demba Ndiaye bi am na ñoo xamante ne ñu bëri dem nañ ma riirandoo nee na loolu la jël def arme waaye ba tey xëy na moom ci yooyu la toll mu daadee taxaw ne moom kenn mënu koo wax dafa def diffamation mu wax Mame Mbaye Niang mu ngi ko fekk ci internet waaw dama leen di laaj usul li muy wax waxeet ak li muy wax di contredire ci boppam chaque jour di waxal boppam di dellu encore di waxaat boppam encore ngeen foog ne loolu tamit jotul ñu ñëw taxaw def ci taxaw seetlu fii la ñu demoon bi nga xamante ni juge Maham Diallo woo na leen woo Adji Raby Sarr ñuy def confrontation boo leen seetloo réseaux sociaux yi ñoom ñëpp ñoo ko accaparé woon ñu daadee ne Adji Raby Sarr dañ ko woo na ñëw mu indi ay preuve am waaye ba mu ñëwee indiwul benn preuve defe naa ne loolu ñëpp yëg ngeen ko waaye nag comme te Ousmane nag dafa sañ ba toog ba ne moom léegi gars yi waxatuñu sax moom lan lay wax waaye dañuy wax fan lay jëlee li muy information yi te li mu yor bari la ñuy ñaan Ousmane le 2 incha allah rabbi bu demee na fexe ba génne ay preuve ndax nag moo xoon devant le juge da koy waxee da koy joxe comme te waxoon na loolu nag dig te tey jii woon nañ ko na dem mu woote mu wax loolu nga xamante ne moo am may ñëwaat nag ci ñaari mbir ba jëm ñetti ndax ku ñemee jum ci lii ñeme ngaa jum ci leneen ba tey ñu ne ko IGF boobu nga wax demal nga indil ñu ko ñu ngi lay xaar en tant que Ousmane Sonko ku ne dafa bëgg a doon président de la République du Sénégal dem woote fee nga xamante ne moom mooy Kër Massar muy meeting national am bi ma meeting national bi naa ci taxaw tuuti ndax nag ñun nag gis nañ Thérèse Faye Diouf defe naa ne Sénégal yemul ci Kër Massar te 14 régions la bu ma juumulee te Thérèse Faye Diouf xale la di jigéen barki Demba Ndiaye jeune rek la woo fee nga xam ne mooy esplanade bu Grand Théâtre dafa fees dell ba nit ñi amuñu fu ñu toog am nit ñi amuñu fu ñu taxaw et pourtant kooku la mu mobilisé wu ko waaye moom nag mobilisation bu barki Demba Ndiaye bi am na ñoo xamante ne ñu bëri dem nañ ma riirandoo nee na loolu la jël def arme waaye ba tey xëy na moom ci yooyu la toll mu daadee taxaw ne moom kenn mënu koo wax dafa def diffamation mu wax Mame Mbaye Niang mu ngi ko fekk ci internet waaw dama leen di laaj usul li muy wax waxeet ak li muy wax di contredire ci boppam chaque jour di waxal boppam di dellu encore di waxaat boppam encore ngeen foog ne loolu tamit jotul ñu ñëw taxaw def ci taxaw seetlu fii la ñu demoon bi nga xamante ni juge Maham Diallo woo na leen woo Adji Raby Sarr ñuy def confrontation boo leen seetloo réseaux sociaux yi ñoom ñëpp ñoo ko accaparé woon ñu daadee ne Adji Raby Sarr dañ ko woo na ñëw mu indi ay preuve am waaye ba mu ñëwee indiwul benn preuve defe naa ne loolu ñëpp yëg ngeen ko
waaye comme te Ousseynou nag dafa sañ ba toog ba ne moom léegi gars yi waxatuñu sax moom lan lay wax waaye dañuy wax fan lay jëlee li muy information yi te li mu yor bari na ñuy ñaan Ousseynou le 2 incha allah rabbi bu demee na fexe ba génnee ay preuve ndax nag moo xoon devant le juge da koy waxee da koy joxe comme te waxoon na loolu nag dig te tey jii woon nañ ko na dem mu woote mu wax loolu nga xamante ne moo am. may ñëwaat nag ci ñaari mbir ba jëm ñetti mbir beneen bi may ñëw nag benn bi mooy sama papa Alioune Tine mooy ki nga xamante ne société civile la nee na civile la nee na moo fi toogal askan bi nee na moom mooy ki nga xam ne mooy joytu sénégalais mu ne moom mooy ki nga xamante ne fi sunu làmmiñ mënta yegg mu yegg fa sunu papa Alioune Tine dañ koy laaj ndax dafa yor carte Pastef wala dafa bokk ci ñi nga xam ne mooy bureau Pastef parce que dañoo xamul ban mooy kasketam boo leen seetloo Alioune Tine responsable bu toll ni moom kilifa bu toll ni moom ak lu ko sunu borom dara jaam mu mën a toog am seen mbokk journaliste bu ko interviewé ne ko li Ousmane Sonko wax laa bëgg nga wax ma loo ci xam mu ne ko li Ousmane Sonko wax dara bettu ko ci ndax da ko cee xaaroon